noonu abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ci ko yor kaay leen ñu dem abonné. ay suma mbokk taalibi de léegi ne ma dama bëgg nga jël kàddu tuuti rek ma ne ko kàddu gi lan la mu ne ñu wax ni bàyyi def ne jiitu li jabril kasri damaa ñëw pour jàng damm yi balaa ñoo dem ci damm bi ñëpp xam nañ ne mooy ñàkk xam yàlla ci gàttal ñu jaar ci fenêtre bi rek wàcc bañ a jaar ci bunt bi ñëpp xam nañ ne fi ñuy jaarale doomu aadama ba mu doon produit fini xam yàlla mënu cee ñàkk fi ñuy jaarale doomu aadama ba mu doon nit njaay xam yàlla mënu see ñàkk kon ñëw ak Cheikh Ibrahima Niass mënut ñàkk ci kawnu bi Allah moo tax lépp lu xew rek jum bu am ci diggante yonent ba ci Cheikh Tidiane ci wulu yàlla ba ñàkk maqaama xatmul wilaya c'est programmé ndax Cheikh Tidiane moo war a ñëw bi Cheikh Tidiane génnee àdduna ponkal yi fi jaar yépp ñi juum ba mënuñu accéder ci maqaama xilaafatu bi c'est programmé parce que Saalum bi moo war a ñëw moo tax Ali Harazimi buñ ko joxee dara ne ko jàng ko fii heure bi mu juum génn àdduna loolu c'est programmé parce que il faut Cheikh Ibrahima Niass yes c'est programmé léegi-léeg juum yi sax pépp yàlla bee koy def pour lan dégg nga continuation mooy waaw la ñu war a woon nit ñi ca kanam te kañ ko wàcc ci moom muy xaqiqa bi ñi mu jaar ci ñoom ñëpp di majaaz faw ñu juum luñ bëri xam-xam faw ñu juum luñ doon taalibe faw ñu juum lu am maqaama ndax waa ji moom mbir mee war a ñëw moo tax Cheikh Ibrahima Niass bi mu ñëwee ci gàttal tuuti balaa moo ñëw borom xam-xam yi wax naa ne masaa ko wax ak sëriñ bi ma ne Cheikh Ibrahima Niass kaana hadisu dahrihi kaana wala yazaalu hadisu dahrihi wala sa yakunu hadisu dahrihi abadan Cheikh Ibrahima Niass dafa doonoon sujet jamono wujudu abul ishaq min hadarati al ahad mada dahru la yadri waaw kon am ak baay ci azal la woon waaye azal koo xamante ne azalam daf ko ràññee ñun suñ azal ñun ràññeewuñ suñ azal dañ ne rek ci azal lañ nekkoon ñu ñëw dara xew ñu ne ñun kun ci azal lañ nekkoon waaye azaluk Maulana Cheikh Ibrahima Niass du suñu azal ñun ndax dafa wax ci azalam loolu jàngkat yëpp xam nañ biñ fi nekkee ñun am na ñoo xamante ne ñun ci foog naag yaakaar naa lañ nekk waaye bàyyi bi mu fi nekkee moom dafa nekk ci lucidité dafa nekk ba pare xam nekkam gi yëg nekkam gi balaa moo dem wax na bu fi jógee buñ ko gisatul ci lum nekk huwa ma ana mu ngeeg ñun fuñ mën a wëlbati ko xaw ma nag kenn ku ne fu bàyyi nekk ci yow waaye ñoom mu ngeeg ñun bi mu demee bàyyi na fi boppam te gis nañ ni fi bàyyee boppam bésu dëjëm wax na li xew wax na bési dëjëm wax na ni muy deewee ëllëg àjjanay firdaw si laay defee sama sieste la bàyyi waxul ne fa laay yendu ji waxul ne fa laay fanaani fa laay defi sama sieste te sieste ay minutes la kon il est sûr de lui Cheikh Ibrahima Niass ko xamoon jamonoom la ko xamoon futuram la ba pare wax yowmal xiyaam ëllëg naka lay demee nettali dëjëm nettali ni dëj bi di demee nettali ñi toog ci dëj bi sax lan la ñuy seede ci dëj bi allahu akbar laqad kaana yanwi xayran kii mooy Alaaji Ibrahima Niass kon moom atuwaar yi mu jaar yépp jaaru ci gëlëm ndax Baye waxal na boppam sëriñ bi wax na ne Baye moo ne musul gëmmentu musul fàtte man fàtte nag garaawul waaye gëmmentu man moo ma jox man sëriñ bi nee na musul gëmmentu te ku gëmmentuwul du jaar ci nelaw kon ñu xool sëriñ bi il est sûr de lui te doomi aadama ci boppam dafa soxla koo xamante ne dafa óolu li mu doon óolu xam-xamam óolu dégg nga yoonam kon ñi mu àndal ñooñu
maa baaluhum ñoom nan lañ war a def ñoom nan lañ war a def ñoom. kon Cheikh Ibrahim Niass suñ ma waxee ne ma naa wax tuuti rek ci jiitu li Jabril Kasri damay wax ne kon Cheikh Ibrahim Niass balaa moo ñëw Jabril Kasri la woon ci alamul uli ndax wax na ñi ma soon a xam yàlla avant sax jamono ji bàyyi nee na moo leen xamaloon yàlla. Allah ñi fi xam yàlla ci jamono ji bàyyi nee na maa leen di xamal yàlla ñii ñëwati tamit bàyyi nee na moo leen di xamal yàlla. wax na fii kaasi wa xanaanati fii kaasi wihaayati fi yooyu yëpp wax na ko muy démb ak tey ak ëllëg dama bëgg a jàll bref pour wax ne il est sûr de lui te doomi aadama dafa soxla kilifa goo xamante ne dafa óolu boppam. loolu nag waxuñ ko pour ne dañuy tagg sëriñ bi waaye dañuy wax rek ne pour ne yàlla nii la ko tëggee woon ñu santee ko yàlla xeebuñ keneen nag waaye ñun yàlla may nañu ki ñu am ñu xam ku mu doon. jërëjëfee Baye jërëjëfee Baye Niass. ñun ñëpp ñu wax jërëjëfee Baye. jërëjëfee Baye Niass. ku yëg ne Cheikh Ibrahim Niass defal na la dara damaa bëgg wax jërëjëfee Baye bu continuer tuuti. waaw damaa bëgg ngeen wax ko ba kenn ku nekk yëg ne wax na ko ma bëgg ndax tubaab bi ci boppam ñoom war teel na ñoo wax ne dégg nga Cheikh Ibrahim Niass war nañ ko wax jërëjëf. dafa am benn wuli yàlla ay jamono avant Cheikh Tidiane yi xaal daan leen waxloo Cheikh Ibnu Ubada mu ne ndeysaan dafa oo taalibe mi ne waa àdduna ndeysaan nar nañoo dund àdduna ba génn fi te ñawuñu lu fi dàq. ñu ne ko sëriñ bi ak li ñu gis yëpp ak xéwalu àdduna yëpp am na lu dàq lii mu ne leen mooy maarifatu billah. Allah maarifatu billah boobu ay téeméeri at balaa Cheikh Tidiane waxaguma Cheikh Tidiane ngi ñëw ñu dem tuuti ci kanam loolu yëpp ci jërëjëf Baye la mais imaginel ki nga war a jamonoon ci jamono mu indi li fi dàq mu war a indi li fi dàq kooku feet la balaa moo dund. kooku buñ xamee ne dafa war a ñëw ci jamono dañ koy feet buñ xamee ne ndeyam ëmb na ko dañ kaa war a feetal. moo tax tubaab yi ci gàttal damay tëb ndax damaa bëgg a dugg ci tuuti rek tubaab yi ci gàttal ñoom ci zahir xamuñ Baye waaye seen xaalu jaww ji da leen doon waxloo ci Saalum Saalum tubaab yi la belle époque lañ tuddee woon 1900 dem leen ci internet bi ñooñu xamuñ Cheikh Ibrahim Niass xamuñ Cheikh Tidiane yonentu yàlla Muhammad sax lijjanti wuñ ko ñoom ay gëstukat lañ ñoom ñoo gëstu di définir jaww ji temps bi. ñu ñëw ba 1900 ñu ne mooy la belle époque jamono bu dàq ci jamono baa ngi nii wala boog jamono gën a neex ci jamono mu ngi nii léegi lan moo wax la woon tubaab yi 1900 la belle époque loolu yàllaa leen doon yebal ne waajaa ngi ñëw kii indi li fi dàq kii indi li gën ci yéen ak seen njaboot kii indi li gën ci seen diine ak seen tariqa kii indi li gën ci yéen ak seen bopp yéen ak seen borom yéen ak seen morom kii indi li ci gën te dàq ci bopp xarnu bi lay dund. kon tubaab bi bu ñu waxee nit ñi la belle époque mooy 1900 Cheikh Ibrahim Niass judd ci catu 1900 bi dëgg-dëgg kon fii ba yawmal qiyaam jamono ju neex lay dox su fekkee ne nangul nañ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ndax yàlla du répété boppam jeex na yonent bi yàlla amal na ko du ko répété jeex na Cheikh Tidiane yàlla amal na ko du ko répété jeex na waaw léegi Baye lu mu fiy def ak kuy Baye may wax ne soo jëlee yonent bi teg fële jël Cheikh Tidiane teg ko fële Baye Niass amul Baye Niass amul ah sëriñ soo jëlee tariqa Tidiane teg ko fële définir ko ba mu jeex mat na nga jël diine l'islam teg ko fële toj ko définir ko ba mu jeex alfaydatu tijaaniya amut doo ko fekk fenn ñu ne léegi nag fan la ñuy fekk Baye mooy bi nga jëlee yonent bi ak Cheikh Tidiane panacé ko muy kenn kooku mooy jëmmi Saalum Saalum biñ ko boolee
aleykum salaam muy kenn kooku mooy Baay. moo tax nag panache boobu yàlla du ko référéti ci kaw suuf, yàlla du référéti loolu ci kaw suuf. soo ñëwee jël diine l'islam boole kaag islam tariqa dégg nga ànd ak sax mën nañ ko tàqale waaye mën nañ ko boole. boo ko boolee loolu mooy alfaydatu tijaniya, ndax quintessence su religion ak quintessence su tariqa wala quintessence su islamu suufi loolu mooy maarifatu billah bi nga xamante ne moom la Mawlana Cheikh Ibrahim Niass indi. nga gis ne kon kii dëgg nag jamono bi mu juddu képp ku ko xam ak ku ko xamut ba giiru dund ba adduna bi di jeex dégg nga jamono ju dàq ci jamono ñu lañ tombeel. moo tax waxtu mu jot loolu la ñuy wax jërëjëfee Baay. moo tax nag kon Baay moomu ci boppam jiitu li Jabril Kasri dama leen di woon façon après ma jox sëriñ bi. lu tax ñëpp xam nañ ne ba mu gënee doon xale maam Abdoulaye Niass di dund ay giskat daan nañ ñëw ci moom. maa ngi koy liire ci Ithaaful Ixwaan benn thèse boo xamante ne benn aw sa xaw benn ganee moo ko bind, téere baa ngi kër ga ëpp na téeméeri page di dem. si biir maa ngi ci liir ñi doon gis Mawlana Cheikh Ibrahim Niass di gis doomi maam Alaaji Abdoulaye Niass yi am na ku ci mës a gis Baay te boobu xale bu tuuti la mu wax ci moom. dégg naa ku mës a wax ci maam Alaaji Abdoulaye Niass ci njabootam na da koy nëbb, waaye am na daal ku gis Saalum bi ku gis Ibra ne ko bi anna cheikha laa xaajata lahu fi taqdimi maxluqin faqad qaddamahu alxaaliqu subhanahu wa taala. mu ne sëriñ bi ma gis muy Cheikh Ibrahima Niass mu ne laa xaajata lahu fi taqdimi maxluqin amul soxla ci jamononte kenn bu koy jiital, du ci islam du ci tariqa du ci monde l'humanité. Cheikh Ibrahima Niass du ci xaar kenn mu koy jiite, bal xaddamahu alxaaliqu subhanahu wa taala. dégg nga yàlla moo jiital sëriñ bi. moo tax Baay wax ci ndawam ne aqaama waxal boppam ci xaqam ne aqaama ilahul arshi barhama mursidan, yàllay jaam ñee def Baay Niass muy sëriñ. Baay Niass bi mu xamee nag moom sëriñ na mu sant ci yàlla lool dégg nga te gërëm ko ci. nga gis ne façon yi ci boppam dafay tegtal ne kii Jaabirul Kasri la, kii dafa ñëw pour solution mais ñëw fi pour créer problème, ñëw fi pour répéter ay problème, ñëw fi pour naare di doon narrateur boo xam ne li fi nekkoon lay répété. non dafa ñëw pour indi solution. kon moo tax mu ne jiitu li Jabril Kasri nga xool tàmbale Mawlana Cheikh Ibrahima Niass balaa moo am 20 ans balaa moo am xaju fi. dama ci defoon benn conférence yàggul sëriñ bi ay taalibe ay étudiants ñëw ne ma dama daa bëgg ma defal leen Baay ak jeunesse bi. ma ne leen du ma jël Baay ak jeunesse Baay jeunesse am laay jël. ma jël 10 ans yi njëkk Baay 20 ans yi ci tegu 30 ans yi ci tegu 40 ans Baay pare na ci léppam lu ko nit di toppee ak léppam lu mu war a def ci kaw suuf. jàng na jàngale ñim jàngal màgg nañ, samp na université maanaam ay jàngalekat ci funuun yëpp. Baay samp na dëkk samp juma dégg nga samp ay borom xam-xam ñu màgg. dégg nga bind na ci Cheikh Tidiane bind na ci yonentu yàlla Muhammad maanaam gàmmu gi wooy ci Cheikh Tidiane ci maqaamu yi kawe doog a génn dajëk alam bi balaa 40 ans. kon kii dafa ñëw pour jàng damm yi mais ñëwul pour participer ak kenn. moo tax mu dem ba ci kanam tuuti mu waxal boppam ci xaqam ne ashhadu man Baay maa ngi seede wala boog Alaaji Ibrahima Niass mu ngi seede ci Baay wala Baay mu ngi seede ci Alaaji Ibrahima Niass in saxata bi taabir non sëriñ bi mën nañu wax noonu. Baay Alaaji Ibrahima Niass moo taxaw ba ci yàgg Baay xool ko ne ko ashhadu maa ngi seede ne annaka min akabiri al arifina al rijali allazina tashuddu alayhim rihaalu noonu la wa yusallimu al qiyaam mu ne tuuba liman sahabaka tëb naa benn wax ba waylun liman sadda anka li ajalil kitaabi. loolu li tax ma koy indi mooy liñ ne jiitu ji Jabril Kasri waa ji dafa ñëw pour damm-dammam da nga koy topp personnalité am pour nga xam ne kii dafa ñëw pour jàng damm-damm yi wala dafa ñëw pour ut dara wala kaza kaza. Baay toog ba ci yàgg mu xool boppam ne ko Alaaji Ibrahima Niass bokk nga ci ponkalu góor yàlla yoo xamante ne koo fekk ci kaw suuf dafa war a takk buum ci baatam jébbal la ko nga omat ko. il est sûr de lui. il est sûr de lui ci domaine yëpp nag ci xam-xam ci njàng. Baay kum fi jamonoon teel jommi nga ci déggam, jommi nga ci mën a mokkalam, jommi nga ci dégg arabam, jommi nga ci insaniyatom, jommi nga ci suufeem, jommi nga ci léppi Alaaji Ibrahima Niass ba ci soloom ba ci sañseem ba ci mbaaxam ba ci tabeem ba ci yaatoom dégg nga ba ci niteem dégg nga ba ci wilaayam ba ci paa gi mu doon paa bi muy doon xale jommi nga bi muy doon jeune ñëpp a jommi ci moom. nga gis ne kon sëriñ bi ci jamono boobu su toogee ba ci yàgg mu ne maa ngi seede ne
bokk nga ci ponkalu góor yàlla yoo xamante ne yow Baye koo jamonoonteel daa war a takk buum ci baat jox la nga ommat ko te loolu Baye moo ko doon wax Alaaji Ibrahima Niass bu fekkee ne arais bu fekkee ne li may wax mën nañ ko dégg moo tax nga gis ne Cheikh Ibrahima Niass wax jooju mu waxoon rek doy na ñu xam ne dëgg-dëgg sëriñ bi alimul allaama la alhumaamu imaamu ahlillahi dégg nga walahu sabqu fi kulli ma yaamuru bihi saareo nga gis ne kooku yëpp boo dajee loolu da ngay gis ne dëgg-dëgg sëriñ bi daal jiitu li Jibril Kasri te jàmm dam yi ñaar la woon pour ma tëj bëgguma guddal ñaar kese la woon mooy dafa fekk nit ñi doomi aadama yi ne fi war a doon nit bàyyi def leen nit dégg nga mu ñëw fekk jullit yi amee ay lacune ci téere yi bàyyi leeral ko mu ñëw fekk tariqa tijaan ci boppam dese loo xamante ne mooy quintessence bi nit ñi di ànd sëriñ ndax xaritoo ñii di ànd sëriñ ndax napp na leen ba ñemeetoo leen ko ñii di ànd ak sëriñ parce que not na leen ñii di ànd ak sëriñ parce que sama yaay sama papa kóllëre Cheikh Ibrahima Niass ñëw dégg nga ñëw indi solution bi mooy lan xam yàlla rek a defoon ci diwaanu góor yàlla yi ñëpp foog ne dootul am ñëpp gis ne góor yàlla yu njëkk yi la woon lii dootu fi amati góor yàlla yi doon wax naan nan la ko waxee teeti am na Ibnul Farid waxoon ne arumo intaalan mada min ka nazratan fa kam min dima in ba mu jeex duraman ma tullati aminatin ba mu jeex comme ni ngeen koy jàngee ak yeneen góor yàlla xalaaj la mu waxoon dégg nga beneen góor yàlla ñëw ne man de nee nañ ma doomi aadama laa waaye am naa fu ma doonee baayam dégg nga adduna bi tukki dégg nga dégg yooyu yëpp Cheikh Ibrahima Niass bi mu ñëwee daf ne wa ma kuntum tasmauna an akabiri al arifina wala aqtab ha huwa al ana mawjudun bayna aydikum fatlubuhu satajidu ma wajada akabiri al arifina hadihi tariqatu al ulya tariqatu barzaqu al ulya imamuhum wa mimuduhum saarat bayna aydikum fatlubuhu il est sûr de lui kon li mu jàng kon man bu ma bëggee définir Cheikh Ibrahima Niass ci diine ji ku ko bëgg a xam da ngay xam ne Cheikh Ibrahima Niass mujaddid la woon damay aimé fii après sëriñ bi dana ñëw wax sifatul mujaddid dégg nga man bëgguma kaa jël parce que indi woon naa ko waaye damay wax ne Cheikh Ibrahima Niass boo bëggee xam ku mu doon ci diine ji mujaddid la du yonantu waaye boo bëggee xam ci tariqa bi ku mu doon mooy jëmmi Cheikh Tidiane jëmmi Cheikh Tidiane mooy xalifa Cheikh Tidiane ci kaw suuf te neexaluñ ci kenn maslaaluñ ci kenn dégg nga demandé wuñ ci kenn benn service pour mu defal ñu ko dégg nga waxtaanuñ ci see kenn waxtaanuñ ci see kenn dégg nga te moom ñëwut pour neexal see kenn mooy jëmi yonent bi jëmi Cheikh Tidiane yi dégg nga te waxal na boppam képp ku yonent bi faatoon nga naan bu ma reewee daje woon a yonent bi lii laa koy laaj bàyyi nee na maa ngi nii ku Cheikh Tidiane faatoon nga ne ay waay bu mu juddoon ba daje Cheikh Tidiane wala jamono te moom bàyyi nee na maa ngi nii kon wax ji jeex na moo tax Ali Harazimi ci boppam Cheikh Tidiane balaa moo génn àdduna moo ñu woon kat mooy Cheikh Ibrahima Niass Ali Harazimi bi mu génnee àdduna ci gàttal yéen ñëpp dégg ngeen ko ni mu génnee àdduna Cheikh Tidiane doo nekk dëkk ba ne suul lañ sama waajite deewul Cheikh Tidiane ne tekk ba ci yàgg mu ne law lam yadfanu la sami'u minhu uluman wal ma'arifa wa asraran mimma la yaxturu lahum bi baanin wala yajidunahu fi diwaani mu ne ay bu deewut woon ni kon ngeen dégg ci moom ay xeetu xam-xam ak ay asrar ak ay secret yàlla yoo xamante ne mësul ñëw ci téere yi te dootul ñëw ci téere yi te xaatir du ko laal kooku nag ci boppam boobu la Cheikh Tidiane joxoñ kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass wasalaamu aleykum wa rahmatullah